Assalamualaikum sama gaay may nuyuwaan ñëpp di ziar bu baaxa baax di jaajëfal gaay yëpp di leen fàttali yéen ngi seen biir canal Amzo TV officiel ñu ci jaajëfal gaay yëpp ñëwaat ak yéen ci beneen astuce rek nak ngay retrouver sa mot de passe oublié sa mot de passe TikTok nga oublié nga bàyyi ko nga bëgg récupérer compte bi su ko defee dañuy dem ñu ngi suñu TikTok nii boo xoolee ñu ngi suñu TikTok nii dañuy ñëw fii ci 3 tomes yi nii ñëw ci 3 tomes yi nii c'est facile ngay développer li beeg ci suuf compte bi nga xamante ne si ne da nga fàtte mot de passe nga bëgg amaat compte bi nga ñëw changer le compte nga ci ñëw ajouter un compte duggee ajouter un compte nga ñëw fii suuf ajouter da nga fàtte mot de passe bi oublié su ko defee automatiquement da ngay ñëw fi utiliser email wala numéro téléphone donc boo ñëwee fi dina la ni soit nga jël ab so téléphone bi da nga pour nga envoyer ci code nga amaat sa compte boobu aussi nga jël numéro bi nga def ça taper le numéro de téléphone envoyer le code à quelques secondes on renvoie le code généralement voilà c'est facile quoi day dugg automatiquement code bi nga envoyer code bi lay dugg automatiquement dafay rediriger ñëwaat sa compte c'est facile ka boo xoolee day automatiquement day ñëwaat sa compte bi nga xamante ne si ne moom nga perdre mot de passe bi c'est facile day rediriger ñëw directement quoi nga daal lan la indiloo si biir canal Amzo TV officiel leen si jaajëfal gaa yëpp di fàttali ko abonné gul tamit nga abonné te bés cloche de notification yi pour ngeen bañ di rater suñu yeneen vidéo